بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. والصلاة والسلام على من قال أدبني ربي فأحسن تأديبي سيدنا محمد الفاتح الخاتم حق قدره ومقدار عظيم. ورضي الله عن صحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق تقواه وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء أو كما قال. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. alhamdulillahi rabbil alamin. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom rek mooy ki yelloo sant te loo mën a sant bu fekkee sant ki dëgg la sant gi ci yàlla lay dem. yàlla moom nga xam ne moo bind doomu aadama ci dooye dem mu dox étape par étape ba yàlla def ko muy shaab boo xam ne bu dëgër la am kàttan te mooy jeune bu soxla woo ku nekk, waaye rawatina xale boobu te mooy ndaw loolu. ba sax da nga fekk ne yonantu bu yàlla mosu yónni ci jamono yi jeune la ko yónni, ndax moom la xam ne moom mën a doxal mission muy ci diine waaye muy ci àdduna lu nekk ndaw lañ ci soxla. sallallahu alayhi wa sallama doon na wax ne yàlla de dana yéem ndaw loo xam ne ni doxut ndawam ndaw lu doxut ndawam. inna allah azza wa jalla la ya'jabu min ash-shaab laysa lahu sabwa. léeg-léeg nga dégg ku naan toll ci def ko màgg bàyyi waxin la waaye du yarab islam. ma ndax ñuy jël ñuy suñu référence muy Seex Ahmadu Bamba, kuy jàng taarixam ma ndax da nga gis ndawam ñuy wax ne def ko toll ci def ko màgg bàyyi est-ce que def na ma ndax Seex Ahmadu Fuuti def na lu mel noonu ma ndax Cheikh Ibrahima Niass def na lu mel noonu. ku koy def rek boo màggee la nga màggee loolu nga la nga ndawee loolu nga màggee. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na man shabba ala shay'in shaaba alayhi. ku ndawee ci dara loolu ngay màggaale. Wolof nee na jukkoo borom pax ma rek. te li nga màggee loolu ngay màggatee li nga màggatee loolu ngay diyaale. kon ngelawaay même sax ndaw loo xam ne ni nar naa doon koo xam ne ni kuñ xam la ku bëgg dara ci mbiri àdduna sax amul yitti ñoom dox mbiri ndaw foo ko fekk ku naroo doon dox dara bu màggee ba nekk kam doon ñi jàng taarixu ndawam da nga gis ne faagaagalut ndawam jeexalut temps ci lu ko jaw. kon jeune a ngi noonu ci islam nag dafa tënk xale waaye dafa tënk jullit bi rawatina jeune bi nga xam ne lépp ko soxla yàlla ko soxla ndax moo ki dàq liggéeyal yàlla, waaye addunaa ko soxla ndax buntu bi mu taxaw adduna moom la soxla waaye seytaane sax moom la soxla.
seytaane soxlawul mag waaye adduna soxlawul mag bu demee ba magee ba amul milliard soxlootul buy lekk gu neex neexatul ci moom buy kër yu rafet neexatul ci moom buy ay soxna yitteelatul yooyu yëpp xale koy soxla rawatina nag kon islaam lu mel anal islaam naka la gisee ndaw ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ leen ci jàng Cheikh Ibrahima day wax ne bu fekkoon ne fexe nañ ba mag ñi dem ci jàkk yi di jaamu yàlla ndaw ñëpp dem ci daara yi tey jàng wala ci école yi jigéen ñëpp ñu yóbbu leen ci kër yi ñuy sëy problème du am ci société kon ndaw ñi leen jàng xam lan mooy seen rôle ci islam te boo ne islam ad diinu wal xayaat lay doon mooy ci sa àdduna ak ci sa àllaaxira ndax wala tansa nasibaka min ad-dunya danga fekk si sahaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki njëkk a doon ambassadeur fekkoon yonentu Màkka ñoom ñi jeexoon Madina ki yonentu njëkk a def muy ambassadeur am ci islam kooku jeune la mooy Mus'ab ibn Umayr yonentoo ko yónni dafa ñëw jeexoo Madina ñëw fekk yonentu Màkka ànd ak ñam ànd ak yonentu jàngal ko ba mu xam islam yonentu na ko yaay sama représentant ca Madinatul Munawwara nekk na fu ko maximum at wala ñaari at yonentu doo ko gàddaay dem Madina te kooku ndaw la woon jàngal ubbi islam ci jamonoy ndaw kon yow loolu tënkut la niki noonu Zayd ibn Saabit ak Saad ibn Abi Waqaas ak Umar ibn Abi Waqaas ca xaswatul Badar muy xaswa bi nga xam xare bi nga xam ne islam kenn du ko fàtt waaye ñëpp dañ koy fàttaliku ngir màgg di màgg ak ndam li ci islam amoon doon 313 ci personnes yi yéeféer yi doon junne ñaar ñii ma lim ba ñuy dem ci xaswa 14 ans lañ am te mooy fukki at ak ñeent ñun nag tey ku ciy dem jàkk sa doom topp la nga ne ko wëññeeku li jaadu woon mooy booy dem àndal ak sa xale donte day coow ci biir jàkk gis nga yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na julli doomam bu sëggee doom Hasan ak Huseyn yëg ci kawam bañ na leen di déranger ba nga xam ne dana yàggal sujjóot bi ñun tey xale bu déranger wu ñu génne ko jàkk kabar yi ngay gis ci xeet muy juróom-ñaari kabar yu bëri yooyu yonentu dara julli na allahu akbar jeune muy Hasan ak Huseyn ne allahu akbar loolu neex ci xolom ba nga xam ne mu koy wax ñu koy toppandoor mu koy wax ñu koy toppandoor mooy sababu kabar yi ñuy def ci xeet bu xale nekkee ci ginnaaw ñu imam si gina sami allah liman hamida xale na rabbana wa lakal hamdu bu génnee nu ko acc ci biti lu doon jàngaleen islam booy dem jàkk ànd ak sa doom ëllëg ak si bi dana wax ne sama baay de nii la daan def booy saraxe wala nga jël sa som na ko demal nga yëtal ma sa baay jiw loolu leçon la boo xam ne du dañ ci moom bu mukk ndax bu màggee rek xam ne joxe kat la war a doon demit ci xeeti mbaax yëpp waaye li gën a fort te mooy guerre bi am ci li yonentu mujj guerre kam ci yebaloon 17 ans la am te moo jiite woon xare ba te kooku jeune la woon te mooy Usaama ibnu Zayd radiyallahu anhu boobaa nag yow mi nga xam ne ndaw nga xale nga yaa mën a jaamu yàlla yaa mën a liggéey sa àdduna yaa mën a liggéeyal sa àdduna ngel waaye buñ pertal su ndaw ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci hadis ne yàlla dana taaj ku nekk si ñun laaj ko sa dund ci lan nga ko jeexal muy hadis bu doy waar sa ndaw ci lan nga ko jeexal sa kàttan ci lan nga ko jeexal sa alal ci lan nga ko jeexal sa temps ci lan nga ko jeexal yàlla na fekk ñu joxoon ko yàlla waaye ndaw mooy koo xam ne moom la islam soxla moom la adduna soxla yow miy liggéey ngel waaye rafetalal sa liggéey te jaaree ko ca buntab islam wala yafalu fi'lan hatta yaxkuma hukmallah fii même loo mën a liggéey lu nekk islam jàngal na la ci ne bul def dara lu dul dangaa xam li ci yàlla at li ci islam wax li ci sariya wax nga doog a sóobu ci biir moom li ci war a njëkk nag mooy jàng ndax mooy li njëkk ci diine ji mooy iqra te njàng googu weesuwut kenn yow mi jiit ngelluwaay fexeel ba jàng xam te yàlla rek a tax nga koy def yow mi nootu fexeel waay
nga jàng ba xam ko bu ko def ngir profité ngir na may noddukat bi yow mi yore sa société yow mi yore ba mu jeex ak liggéey boo mën a dem nit ki mën na see jaamu yàlla bu fekkee jaare na ko ci buntab islam. yow mi liggéey ci rajo ci télé sa site internet loo mën a def mën nga see jàllale misaalu maanaam misaasu islam liggéeyal ci yàlla ci liggéey boobu ngay nekk fekk nekkoo ci loolu nag sa dund neeral la bu fekkee da ngaa jàpp ni municipal bii nga nekk da ngay xëy ngir am xaalis rek dem perte la moo tax looloo waral lu nekk duñ ci doxal nañ ci war a doxalee waaye bu fekkoon ne boo xëyee dangaa xam ne yàlla la sant liggéey nga xëy liggéey boobu jaamu yàlla la ci yow lan cay am ak lan cay foraat yëpp dana ci islam digal nga def ko waaye na nga koy liggéeyatum nga roy ci islam ak na nga ko diglee da nga gis ne sa lépp day baax te koo dëkkatum ci jàmm rek ngeen di dëkkee loolu nag dara du ko maye lu dul jublu islam xamtum lu ñu yàlla digal waaye roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te mooy jëmmi njub ku ko topp jub ku topp keneen ku mooy yonentu toppoo ku jara topp laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana waaye liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir yal na yàlla topp lañu sunna yonent yal na yàlla topp lañu sunna yonent yàlla nañ bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla yonent bëgg na ñëpp ndax ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yàlla nañ bëgg mboolem bindeefi yàlla yi yàlla nañ bëgg mboolem bindeefi yàlla yi jaam bi bu fekkee dafa rafetal jëmee ci mboolem bindeefi ñaawal jëmee ci ab mu sax kooku ñaawee na bii yàlla loolu nag ku koy fuglu nit du ko mën a am lu ci islam la ko mën a amee bu fekkee topp nga islam da nga gis ne sa rafetal ci doomu aadama bi ak ci bàyyi bi yëpp nga war a yemale donte nag lu nekk am na ak jamono rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa dhakrina wa unsana وحاضرنا وغائبنا وخلنا وعبدنا وطائنا وعاصينا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعده اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم jéggal suñu bàkkaar yi suñu rëcc yëpp yàlla ci mbaaxam suñu ñaawtee bi suñu bàkkaar yëpp yàlla ñu ko defal suñu miisaanul xasanaat ci barkeb alquran barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def ñaan nga muy fatiha benn yoon fukki ixlaas ak benn te yéego salaatu ala nabi ñaan yàlla muy jiitu yàlla jéggal leen yërëm leen def aljana muy seen dëkkuwaay seen saxuwaay muy feebar yàlla saafara leen ci anam ak wér mag ñi tam yàlla yàggal leen fi te may leen kàttan ak wér ndaw ñi yàlla def leen mag te yar leen ca yarab islam ñaan yàlla Sénégal yal na yàlla def fi jàmm te def ci ñooñ Sénégal jàmm yal na yàlla def ci Sénégal jàmm def ci ñooñ Sénégal jàmm waaye yal na yàlla def jàmm ci mboolem aalamul islaami rawatina suñu mbokk ya nekk ca Palestine ku leen di ñaanal ku nekk yaa ngi ci jaamu yàlla ndax olof day wax ne doom ba ci sot la bokk nit ki nag niveau bi mu toll rek lay mën a góorgóorlu ci kem nam man amoo kattan amoo doole waaye am nga ñaan yàlla am nga naqarlutul ci kaw bu ci kenn tàyyi ci ñun ak lu ñuy sori sori ci distance ñooñu gën a jege ci ñoo xam ne ñu ngi dëkk ak ñoom te nekkuñ jullit moo tax mbokk gi wér mooy mbokk ak jullit innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum moo tax kenn si ñun tëliwul ci dimbale leen muy ñaan yàlla naqarlu ko ci sa xol ak kenn lim ci man yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla dimbale Palestine yal na yàlla dimbale Palestine dimbale tu mboolem ku leen di dimbale yal na yàlla toroxal Israël ak mboolem ku leen di dimbale ci barke alquran fatiha fukki ixlaas ak benn
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربنا يا خالق العوالم قل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج وامدد علينا من حماك القمنع سرادة من حل في يمنعي اللهم اغرسنا بعينك التي لا تنام وكلنا في كلمك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام اللهم نضرب بك في نور الاعداء ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم انك اعلم باعدائنا وكفى بك ولي وكفى بك نصيرا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.